Yàlla màgg na Yàlla màgg na Yàlla ku sell Yàlla ku sell la aji mbëggeel aji mbëggeel Yàlla du soppiku Yàlla du soppiku mu xam dara gànnaay la gu yombal dund waaye su kenn yaakaaree xam dara xamagul ni mu war a xame ne duñu jeexal mukk jàng te jàng du wees nanu jàngandoo yàlla gannaaw bi mu muccale doomu Ibrahima yi ci loxob Firawna daa bëggoon mbooloom jaamu ko ak déggal ko te mu jox leen ay ndigal yi ñu war a topp te di ko jëfe bés bu nekk ndax mos nga dégg ñuy wax ci fukki ndigal yooyu salaamaaleykum. waaleykum salaam. ba jàmm nga am. jàmm rek. soxna si ndax mës nga dégg ñuy wax lu jëmee ci yawuti wala Israël ndax amoon nañu jàmm Misra. wax dëgg yàlla moom xaw ma si dara ndax man jàng moom ba xam ci yooyu dara. soxna si ndax mës nga dégg ñu wax lu jëmee ci fukki ndigal ya. fukki ndigal yu demee na. mel ni ci français ñu ngi naan 10 commandements. man xaw ma ko. waaw nga ne. xaw ma ko de. ok jërëjëf. yàlla wàcce na fukki ndigal yi gàddaay gi aaya fukk ak juróom-ñeent ba ñaar fukk nettali bi moo ngi aju ci fukki ndigal yi yàlla jox Musa fukki doomi Yankoba yi ak ñaar ñoo wàcce fukki askani Israyil ak ñaar léegi ñu doon xeet wu yaa te yàlla doonoon seen buur yàlla xamle na kóllëreem. ba loolu amee Musaa yéeg jëm ca yàlla aji sax ji jaar ci turu Musaa foofa ca kaw ne ko nanga wax ak kër Yankoba te nanga ma siiw taaneel ci bànni Israyil googu lii ma lay wax yéen a gisal seen bopp ni ma def waa Misra te yéen ma boot leen ni jaxaay di firey laafam boot ay doomam ba ngeen jege si ma fii léegi nag su ngeen ma déggalee bu baax di sàmm sama kóllëre ak yéen yéenay doon sama moomeel ci mbooleem askan yi dëgg la àddina wërngal këpp may boroom waaye yéenay doon réewum sarxalkati yàlla te di xeet wu sell kàddu yooyu ngay wax bànni Israyil Musaa dellu woolu mag yi mbooloo ma mu jottali leen mbooleem wax jooju ko aji sax ji dénk mbooloo ma mépp bokk benn baat àddu ne li aji sax ji wax lépp dinañu ko def ci kaw loolu Musaa dem yegg aji sax ji tontal mbooloo ma aji sax ji wax Musaa ne ko ma ne dinaa yiiroo niir wu fat dikk ba agsi fi yow ngir bu may wax ak yow mbooloo mi di ci dégg ndax ñu wóolu la ba faw ba loolu amee
Musaa baamtul aji sax ji tontal mbooloo ma. kóllëre gi laaj na ay sart. Yàlla wax na bànni Israyil kàddu yi yépp ne leen, man aji sax ji maa di seen yàlla ji leen génne réewu Misra, kërug njaam ga. bu leen am jeneen yàlla judul man. bu leen sàkkal seen bopp jëmmu tuur, du jenn jëmm ju nekk asamaan ak suuf, mbaa ju nekk ci biir ndox yi suuf tiim. bu leen ci sujjóotal lenn te bu leen ci jaamul lenn, ndax man seen yàlla aji sax ji yàlla ju fiir laa. maay topp doom tooñu waajuram, maay topp ñi ma bañ ba ca seeni sët ak seeni sëtaat. waaye maay baaxe ñi ma sopp di sàmm samay ndigal ba ci junniy maas yu askanoo ci ñoom. bu leen tudd seen turu yàlla aji sax ji ciy caaxaan, ndax man aji sax ji duma ñàkk a topp kuy tudd sama tur ciy caaxaan. dee leen fàttaliku bésub noflaay te sellal ko. juróom benni fan ngeen am yu ngeen mën a liggéey def ci seen soxla yépp. waaye bésub juróom ñaareel ba bésub noflaay la ñeel seen yàlla aji sax ji. bu leen ci liggéey dara, du yéen, du seen doom ju góor ak ju jigéen, du seen jaam bu góor ak bu jigéen, du seen jur, te du doxandéem bu nekk ci seen biir. ndax man aji sax ji juróom benni fan laa sàkk asamaan ak suuf ak géej ak mbooleem li ci biir. bésub juróom ñaareel ba ma dallu, moo tax man aji sax ji ma barkeel bésub noflaay sellal ko. teral leen seen ndey ak seen baay, ndax ngeen gudd fan ci suuf sa leen seen yàlla aji sax ji jox. bu leen boome, bu leen njaaloo, bu leen sàcc, bu leen seedeel seen moroom lu dul dëgg, bu leen xemmem seen lenn moroom, du këram, du jabaram, du jaamam bu góor, du jaamam bu jigéen, du nagam, du mbaamam. mbooloo ma dagaan na ab jottalikat. mbooloo mépp a nga teew ba muy dënoo ko melax, ànd ak coowal liit gaak tund way saxaar. ñu gis loolu di katkati dànd fu sore. ci kaw loolu ñu ne Musaa, yow waxal ak nun nu dégg, waaye bu yàlla ci boppam wax ak nun, lu ko mooy nu dee. Musaa ne mbooloo ma, bu leen ragal, ndax nattu leen moo tax yàlla ñëw ngir ngeen ragal ko ba du ngeen moy. noonu la mbooloo ma taxawe dànd tund wa. mennam Musaa moo jege ji niir wu fat wa yàlla nekkoon. bi ñu dégloo ci kàddu yàlla gi, tontul ci laaj yi. bi jiitu, lan la yàlla wax Israyil ñu def ko ngir doon aw xeet wu mag? war nañoo déggal yàlla. ñaareel bi, lu tax yàlla artu nit ñi ñu sore tund wi? ndaxte yàlla nga woon ca tund wa te yàlla dafa sell. ñetteel bi, limal fukki ndigal yi. bul am yeneen yàlla yu dul man, bul def benn xërëm ngir jaamu ko, bul tudd turu yàlla cig neen, na nga noppalu bésu noflaay bi def ko bés bu sell. fonkal sa ndey ak sa baay, bul boom, bul njaaloo, bul sàcc, bul fen, bul xeemeem sa alalu moroom. ñeenteel bi, ndax yàlla yaakaaroon na waa Israyil dinañu topp fukki ndigal yi te duñu moy? déedéet, yàlla xamoon na ne kenn mënula topp lépp te doo moy.
juróomeel lu tax kenn mënula topp yàlla te doo moy ndaxte sunu maam aadama moo ko def bi mu bàkkaare kon nun ñépp ci bàkkaar lanu juddoo moo tax bokkatunu ci yàlla mënunu def lu neex yàlla fu nu tollu juróom-benneel lu tax yàlla wàccee fukki ndigal yi yàlla wàcce na fukki ndigal yi ngir woon nit ñi li mu bëgg ci ñoom ndigal yi dañuy wone itam ne mënunu def lépp li yàlla bëgg ndigalu yàlla yi ñoo ñuy won ne bàkkaarkat lanu juróom-ñaareel lu tax yàlla di mer suñu bàkkaare ndaxte yàlla amul bàkkaar te nit ki mu jëkk a sàkk amul woon bàkkaar ndaxte yàlla mooy sunu boroom te moonu sàkk ndaxte yàlla bëggul bàkkaar juróom-ñetteel naka la yàlla di àttee benn mooy rekk ci digalam yi kóllëre gu jeex ba faw ak yàlla ak àtteb safara si yàlla def ngir seytaane ak ay àndandoom juróom-ñeenteel ndax mën nañu mucc suñu toppee ndigal yi déedéet ndaxte nit moom bàkkaarkat la mënul topp ndigalu yépp ndigal yi dañuy won nit ki li yàlla bëgg ci moom ndigal yi dañuy won nit ki bàkkaaram te won ko ne mënul topp ndigal yépp fu mu tollu yàlla dafa jub te dafa sell kon nit ki mënul taxaw ci kanamu yàlla ndaxte nit ki bàkkaarkat la kenn judduwul bokk ci yàlla fukkeel ci sa xalaat naka la nit mën a muccee te taxaw fa kanam yàlla war nanu nangu ne sunuy bàkkaar taqale nanu nun ak yàlla wares nanu noo feyal sunuy bàkkaar ngir nu mën a taxaw fa kanam yàlla fukk ak benneel nu ngeen xalaat ne noonu la war a feyee suñuy bàkkaar pey gi yàlla di nangu warul am benn bàkkaar yan melokaanu yàlla lañu gis ci nettali bi te naka lañu ci feeñe benn yàlla mooy borom doole yàlla moo indi dënnu def melax def safara ak saxaar def tund wi yëngu jollil ab liit laata muy wax ci kaw tundu Sinayi ñaar yàlla dafa jub yàlla wàcce na yoon wu amul sikk te sell yoon wi dafay won nit ki li yàlla bëgg ci moom ñett yàlla bëggul bàkkaar yàlla sant na nit ñi ñu sore tund wi ndaxte ay bàkkaarkat lañu yàlla wàcce na fukki ndigal yi ngir nit ñi moytu bàkkaar ñeent yàlla kenn la amul moroom ñeent ci ndigal yi jëkk won nañu ko jërë ngeen jëf ci nu ngeen dégloo waxtaan wi na leen yàlla barkeel beneen yoon dinañu waxtaan ci ni yàlla àtte waa Israël ndax sëllu urus wa émission nanu jàngandoo kuréelu jàng du wees moo leen ko jagleel bu ngeen amee ay laaj woo leen ñu wala ngeen yónnee ñu SMS wala WhatsApp ci numéro yi 776760247 ma baamtuwaat 776760247 yàlla na leen yàlla barkeel Yàlla magana Yàlla magana Yàlla ku sell Yàlla ku sell
aji mbëggeel aji mbëggeel Yàlla du soppiku Yàlla du soppiku mukk